parce que man bu ma leen doon mais xale yi bu ma sax laa yebal sama ànd yi laa gën a neex yow laa ci gën a nopp parce que xam nga moo tax sa sourire moo may daaneel mooy loolu ngay waaj a def nii defal ma xol ci loolu noonu day foo dama la bardé mais xaw ngaa rey sa morom yi fee fan école waaw non maa man loolu la ci man la léegi neexul mënul la ci loolu noonu may dem ak fii boutique ba te ñëw ah da nga dem ci bitig bi waaw demal ñëw maa lay xaar mu gaaw tuuti ah dafa jël rafet dafa sëf ba niroog bari ak bari maanaan si soo neexul ba neexul mais du ma bandi la ak waa xale yu mool yi laay képp soxna si taxawal ça va yaa ngi ci jàmm du ay caaxaan mais bi nga tëlee amatuma jàmm parce que dañu doon diwee tëlee en fait sa tee dafa baax da ngay diwee ketchup xanaa en fait sa voix dafa neex yaa ngi mel ni ko sax fromage en fait sa make-up baax naa de ce fait xam naa ne dooma xam man Tafa laa dugg mais gars yi Tafa Faramare la ñu xam bon je suis un artiste boo xamante ni ici au Sénégal je suis un artiste mais lorsque je pars en Europe je suis un joueur européen Higuaín maa ngi moo bokk Ndeye ak Baye Higuaín man sama tur dëgg-dëgg Moustapha Wen la bon te wóor na yàlla laa lay waatal ni maanaam man xale yi dañ may wër comprendre nga mais man maanaam en fait boo bëggee dégg-dégg man sa genre bi ñoo may daaneel comprendre nga léegi li ma bëgg a sant ko yóbbu la sama kër parce que dama kontaan ci yow quoi ma la gisee ma bëgg nga yow mooy tuma loo sant mu ne la wele mais xaaral ma laaj ko sa yow tëjal ma sa gémmiñ yow même pas 2 minutes ma dugg ci boutique bi di jënd chocolat nga nekk di doxal non man en fait kii sama meilleur ami la da ngeen a xamante mais man yow de barke bi Higuaín mu sa kanam gi di mel ni looy bu jël premier tey ngaa yëpp yow mu teg ak yow tamit